diggante góor ak jigéen ndax damay déglu thème ndax Béto Diouf yow sa thème ci boppam dangay wax loo xam ne moo am ci àdduna bi moo am ci diaspora bi te nit ñi moom la ñuy dund ci jamono bi ñu toll man maa ngi ziar Baye Fall yi ba pare ak Yaay Fall di nuyu Anne Marie ak Rita yéen ñëpp maa ngi leen di ziar Béto Diouf naa la wax dara ci àdduna bi ñu nekk nii barke Cheikh na Sassa dama bëgg nga déglu ma maa ngi waxtaan ak yéen gis nga tey góor nu mu mën a mel jigéen la ngeen baal ma jigéen nu mu mën a mel góor la defe naa déglu naa ñi dugg ñëpp ñaari sens moom la yàlla teg ci àdduna te yàlla dafa sàkk guddi sàkk bëccëg ndax liy doxaan ak liy sëy bokkul liy doxaan ak liy sëy bokkul man de defe naa bala may dem doxi benn góor boo xam ne nee naa yaay dama kaa bëgg naa ko njëkke sama waajur ñaareel bi trahison bu amee ci ñaari nit ñoo xam dañuy génn ci génn laay njëkkee ak yow parce que booy génn waaw balay sëy di am génn njëkk te gis nga góor xale bu ndaw la soo ko naxee yaa ko moom ñun jigéen ñi yàlla defal nañu charte yërmande yërmande bu ñuy am mooy buñ la bëggee ñan la tarbiwu kon tey buñ la takkee yow ma nga xam ne yéen ñaar yàlla def na ngeen doon génn lu ñëw rek lu fekk si woon na ca doxaan ba ca commencement ba mooy ndax sëy ca commencement ba man dama la ma ca commencement ba yow instant yi fondement ba ngay yàlla bu leen dem d'accord ca fondement ba laay waxee man ca fondement ba laay waxee d'accord ndax jigéen bu ko ñaar ñooñu bu ñuy génn yàlla tudd ci ñoom seen diggante sëy am na loo xam ne moo jiitu woon loolu parce que ñuy génn rek ba sëy am rek complice day am te la ngeen commencé woon ca doxaan ba da ngeen di ñaan yàlla ngeen eggali ko am ci njabootu Seydina Muhammad góor kenn mënu ko téye góor boo ko doon jox cuuraay di ko lalal dara bu weex tàll di ko tarbiwu ndax bëgg nga ci am njaboot bu ba am barke su bëtam loolu nga koy defal Seydina Muhammad nama ko téye ndax boo lay doon jox sa jur man lekk ceebu jën dama cee sonn xaaral ma wëri maafe te pourtant maafe boobu ngay wër ceebu jën bi mi ngi koy def ndax mi ngi lay tarbiwu mi ngi lay tarbiwu ci nu mu ko mënee pour am njabootu Seydina Muhammad Béto bu ñu naxante ci àdduna bi ñu nekk góor ñi ñoom dañoo am seeni fem ñun jigéen ñi nag comme ñun mooy toog di muñ te xam ne lépp dañ cee bëgg lu baax am ci lu baax nañu muñ te bu ñu gestu nañu muñ te toog xam ni ñoo ko bëggoon ca doxaan ba yàlla def sëy bi am ñu war a mën a toog tarbiwu ndax boo tarbiwu doo ci am la nga bëgg ñetteel bi ba nga dégg dëgg tey le monde est l'envers waaw maa ko xam nga lu tax ma wax ko da ngay gis góor bëgg ko tey yàlla tax loo leen am ngeen bokk loo leen am ngeen bokk barki Seydina Muhammad damay waxtaan te thème bi nga joxe xam nga lu tax ma ciy dugg parce que thème boo koy wax day fekk yow nga dund ko mbaa nga nekk wala nga gis koo xam ne da cay dund wala ci nekk nday ami sax direct bi laa koy jëlee dama ko jël ci suuf ok Max ñu ngi lay déglu jël sa temps d'accord xam nga Diouf a ñoo ko bàyyam gis nga àdduna bi ñu nekk léegi war yi bari na ci góor ñi jigéen ñaa ngi teg bët seen moroom ne kii kat faram defar na ko lii man dama uti koo xam ni daf may defal lii fekk yaa ngi nax sa bopp góor yi tey kenn mënu leen a mbaraan parce que ñoom ñëpp a yeewu tey boo jëlee tey safar ka la gën a jege yàq ko kooku moom ku góor kooku moo matul xam nga lu tax matul
man xam nga lu tax matul parce que moom bu fekkee ne da la bëgg rek te yàlla tax waru mën a dégg kenn di wax wala kenn ñëw di yàq nan leen waxante dëgg man defe naa bu ma bëggee diw ñu ne ma diw bi nii la mel ak lii la mel man maa ngi jaxate man damay ngooy barke Cheikhul Khadim dara jëy Sëriñ Fallu comme da ngay ngooy noonu comme ba tey waaw damay ngooy ba tey baax na kooku xam nga lu tax may ngooy non defal ndànk xam nga lu tax may ngooy dama bëgg nga déglu ma du ma yàq débat bi non bul yàq sama bu ma dagg dama bëgg nga déglu ma attentivement man ma déglu ma gis nga ñii di nga xam ne dañuy fekk nit ak nit di ànd nga ne yow bëggante ngeen te yàlla tax bu la fukki doomu aadama ñëwoon wax ne la kii ak kii ak kii ak kii ñoo ma wax li yow miy góor woo ko mën a déglu parce que ki ngay àndal ko góor la melul noonu man duma man loolu moom am na foo xam ne nanguwuma fa am na foo xam ne dinaa fa mën a nangook yow barke Cheikh na Cheikh Saad bi nit ñi léegi maanaam dañu teg benn plate rek heure bu leen neexee lekk heure bu leen neexee digi te yow nga ne da nga bëgg ko dëgg la léegi yow ngay yàqal kooku pour lan loo ci am yàqal kooku pour mun a jël place am loolu day am aussi Max waa mais waa Diouf waa déglu ma rek xam nga direct laa nekk ak yow te lépp looy wax di nga ko wax waaw man doguma la mais dañuy waxtaan comme thème bi ñu ngi ñuy déglu te am na ñeneen tamit ñu ngi déglu dama la ne nit bu demee ba di yàq dafa am lu ci jëblu soit mu soxor wala soit dafa jalouse wala soit yow place bi nga nekk la bëgg a nekk comme bu la yàq waaw mais ñett am na ci waa ñett am na ci waa déglu ma ñett am na ci àdduna nit ka nga xam ne moom mooy jigéen na ko ndayam juddee na ko ndayam juree xamoo ko barke Cheikh ne Cheikh Saad man maa ngay jax te du ma soxore sama moroomu jigéen barke Mamadou Fadal bi ma yaakaar nañu teg ne xam ni yàlla mooy sàkk yàllaay defar te jarul kenn du soxore kenn ñaar ñu ànd bàyyi leen ñu dem bu ci sëy mënee am ñu sëy te yàlla tax dëgg la ñaareel bi garab bu la sutoo du la may ker bàyyi ko fa mu toog bu ko yàlla mënee wàcc mu wàcc ko ci lu sell ñetteel bi xam nga mooy lan nañu jël àdduna téye ko ni nga xam ne moom lañ ko yàlla doxalee ci àdduna bi ñu nekk jaru kenn di soxore kenn jaru kenn di yàqal kenn dëgg la dëgg la beneen bi mooy xale bu jigéen bi nga xam ni ma sànq dama ko xool barke Cheikh na Cheikh Saad mënuma téye sama bopp ndax damay yaay dama yor ay rakk dama yor ay doom moo tax bëgguma ko teg sa vidéo bi ma teg ko benn yoon ndax foo xoolee fa nga sukkee jur te ëmb yàlla da ko teg ci àdduna maanaam ba nga juree nga war a xam ni doom xamoo ban doomay jëriñ waaye ñaan nga yàlla doom ba ngay am mu nekk doom joo xam ni macha allah doom ju neex a ñee la maanaam doom ju neex a jur la waaye soo xoolee kii ak xelam bu naqari ngeen def ko li te xam ne yombal xii am dana metti trop ñi nga xam ne yàlla da leen teg na ko seen xel neexul waaw barke Cheikh na Cheikh Saad bu dama lay waxal tout récemment sama koñ man gis naa ci benn xaaral maa kër gi bloqué leen ki dugg noonu waaw grand lii sana si soxo maa ngi lay jël léegi nii maa ngi lay ñëw jël grand borom pare maa ngi lay jël léegi waaw da nga koy avertir na arrêté wala ngeen bloqué ko parce que fii site de rencontre amu fi ku nekk da nga yor sa borom kër waxtaan rek ñu moo ñuy andi fii chaque vendredi ku mu doyul na nga dem ci beneen site de rencontre Mama Africa yeggalil yaa ngi dégg barke Cheikh na Cheikh Saad daraja yonent yàlla Mohamed tout récemment sama koñ li may wax ni sama xol laa koy tibbee ndax lu may wax dama koy fekke koo xam ne yaram bi neexul barke Cheikh na Cheikh Saad ndeke saa yu chaque guddi day génn maanaam yàlla daf ko def rek muy dox mais jour boobu barke Mohamed man maa génn dem boutique ne ko tar téye ndeysaan ndeke boobu ay xale yu góor ñoo koy daw di ko dàqi ma génn yam ci ma téye ko waaw comme genre bi rek ma ne ko lal la mu joxoñ ma loxo bi ma tourné gis leen kon kooku yàlla dafa am loo xam ne xanaa xamoo ñi ñàkk am xel yi yàlla daf leen am loo xam ne mi ngi si ñoom te doomu aadama yi buñ leen gisee nañ leen dimbale te yàlla tax récupérer leen sang leen jox leen ñu lekk teg leen ci ay charte yu leer dëgg la bétoo
dama bëgg tamit nit ñi indi waa seen xel ci àdduna ndax yàlla ngi woon boppam saa su ne dëgg la feebar barke Cheikh na Cheikh Saad bi nañu xoolaat suñu bopp yàlla mu ñuy tegal yàlla mu ñuy wan boppam ci lu nekk nag ci àdduna maanaam ka daan def ñaawteef na toogaat reculer waat xoolaat boppam reculer bi taray àdduna yàggatul mooy na dellu ginnaaw daal waaw nañ delluwaat ginnaaw ñun ñëpp d'accord ñun ñëpp ci ko ñu ko mën nag ci ñëpp ñu ko mën dëgg la ci ñu ko mën forcé wu ma kenn bu ñu gisee koo xam ne yaram bi neexul nañ ko jël yóbbu ko hôpital wala ñu yóbbu ko ci chauffeur yi ñoom peut-être ñoom ils ont les moyens pour ñu wax ni nit ñi fii ak fii nga leen ñu yóbbu yaa ngi dégg kon nag maa ngi jégaluwaat bu wér fekkee dama wax loo xam ne tegginewul wala loo xam dafa débordé ngeen baal ma ak mais nag man maa ngi ñaax góor ñi tam nañ dawal yërmande góor ñi nañ dawal yërmande yàlla tax ndax bu ñu xalaatee jigéen ne leen jur am nañ ay rakk yu jigéen nañu xoolaat tuuti alalu àdduna aussi da koy def Maman Africa parce que da nga naan xaar ma dem tëdd ak jigéen waa xaaral xam nga Diouf lan ma wax gis nga ko suurul démb tey soog a ñëw da ngay ticc àdduna mooy la yow la nga bëgg rek ngay def maanaam ku suurul démb tey soog a ñëw nga ne tey jii lii dinaa ko def pour alal boobu ngay yor est-ce que di nga ko fekke moo ma jaaxal kon nag mooy li ma wax rek mooy li may wax rek fekke sa njariñ jëf ba na rafet toogaay ba taxawaay lépp tënk ñu teg ko ci lépp charte dëgg la xam nga adduna bi jeex na jeex boo xam ni barke Cheikh na Cheikh Saad na ci nit def ndànk dëgg la ngay xëccoo yàlla na la jik dëgg la nga jël jigéen jële ko fi yóbbu ko ba extérieur nga ne yow da nga koy faagaagaal da nga koy teg yenn yi mais yàlla tey munoo def loo xam ne tey yow war nga mën a doog am esprit mooy jalousie ci côté waaw mooy jalousie bi may wax rek jalouse la maanaam góor ñi sa jabar ba pare bëgg ñëw fii tëj ko nga ne du génn du def dara lu mu def xalaat nga ni nday ami maa ngi lay jël dugaat nga léegi pour bouger booy max di génn rek ma jël la wuyu ma béto gis nga nit la ko yàlla sàkkee jël nga yàllaa leen boole nga jël ko mu dem nga yóbbu ko mu tukki man boog sama xalaat da ngay ni bokk foyer bi mooy kii bu defee lii ma def lii mais yow nga ne da ngay teg bët sa jabar warul bouger warul rand kooku yëpp soxor la kooku dafa soxor kooku soxor la góor ñi nañ defaraat seen toogaay nañ ma baal bu baax ñun tamit ñun jigéen ñi nañ defaraat suñu toogaay ndax àdduna yàggul àdduna bi jeex na nañu jàppalante te xam ne tey la ngay xëcc ñaanal yàlla mu fekk lef te bu fekkee da ngay toppee jigéen ndax alal wala yow da ngaa bëgg dara ndax alal est-ce que alal boobu ngay xëcc est-ce que dina la fekk yàlla rek a xam kenn xamul de na dina la fekk yàlla rek a xam yàlla rek a xam yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla tàppe xol yi yàlla may ñu mujj bu rafet te bit sa thème bi macha allah ndax man damay bëgg thème yoo xam ne dafay am base thème boo xam day solide thème boo xam ne ñëpp àdduna dañuy yàkkamti sa vendredi ndax dangay wax ci social wax li nga xam ne moo am ci àdduna bi ñun nag dañ lay ñaanal Diouf a ñoo ko bàyyam dañ lay ñaanal yal na la yàlla dëgëral sa taxawaay yàlla bàyyi la ak sa borom kër di nuyu sama njaboot bi yëpp ñoom Rita ñoom Jean Etienne ñoom Anne Marie maa ngi leen di dogul ci barke Cheikh na Cheikh Saad lépp loo leen man ren tey ci àjjuma bi yàlla na ngeen dégg ay trophée ci diaspora bi ci barke Cheikh na Cheikh Saad jërëjëf kontaan naa jërëjëf merci waay Max waaw jërëjëf merci beaucoup jërëjëf ma jël Ndeye Amy maa ngi lay jël yaa ngi ci biir mais Ndeye Amy bul bouger ma wane li ñuy wax ne parce que nit ki doomu aadama munoo ñëw Ndeye Amy duma la woo fii fee laa lay woowee yaa ngi fii direct baax na yow commentaire rek ma ñëw jël la Fenlo Galsen gis naa ne yow àndoo ci mais tamit lii góor moo ko def góor lu xew góor a koy def jigéen tamit mi ngi def jigéen a ngi këntaraay yi comprendre mais xool leen dëkk Mbour Géej Jaw xoolal Mbour lañ ko andee ba fii ñetti góor tëddee ko dëkk Mbour Géej Jaw Mbour Géej waaw Mbour Géej nga dëkk waaw ci boo passé école Gumbay wala jeex na ko yow xam nga suñu kat foofu nga boo passé école Gumbay waaw te koñ bi ngeen njëkk a jot bi si topp foofay suñu kat moo la indi ndax lu ma indi ndax ay ñett garaan ñoo ma fi indi woon jàpp ma dama def yu bon rek de seen koy di génn yu mel ne genre baqata man leen so yii nag xaw ma ko du ngeen ma wàcc ñii ma force duñ ma wàcc léegi si laa gis benn
borom policier di romb naan pipa si la benn paa doon woo noonu léegi ba ka paa bi woowee si laa woowoon kii bi si la am ñu nu yow suñu seen loxo yi ñoom fii. police jàpp maanaam jàpp na leen man ko bu du woon a policier bi laa dun ma sa baay. léegi fan nga nekk fii si Ndar. kon laa nekk fii. Ndar la dëkk ma dem sama kër nijaay jigga rek. suñu nijaay lu mu tudd. sama nijaay jigga xamoo ko ak sama nijaay amee fàjjee. lan la tudd. sa nijaay lu mu tudd. amee fàjjee la tudd kenn ki jigga. dëkk Medina. dëkk Ceeñi Géer. waaw léegi yow bëgg nga ñibbi sa ndaay sa baay. waaw si ñoom rek laa bëgg a toog ndax ñoom sonn nañ sa man torop. léegi amoo numéro téléphone. man si ay numéro rek laa xamul man te su ma amoon. léegi wow waxal ak sa yaay sa papa nee leen man diw la nga tudd. man la maa awase. waaw man ngeen tuddee Adja awase. waaw yàlla ngeen fi yàgg rek te àndoon na xam naa ne sonn ngeen sa man torop. léegi xam naa yéen a ngi mooy kaa leen di fii maa ngi wax leen. ah déedéet bàyyi leen rek ñu toog ko ndax ñoo xam naa ne amuñu benn paas man mën naa wut paas ba am ko su ma ko amee rek. ngeen baal ma dagg na lii mu métti trop ki nga xamante